jërëjëf mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xam ne yéen a saxoo seetaan seen télévision Darmanko TV la télévision leader ñu nuyu leen jaajëfal leen bu baax amaan mbégte ak contentement àndaat ak yéen santaat laaw bu baax bi mu ñu mayee tal fekkee kattan nañ ñu ba ñu fas yéene àndaat ak yéen si bile jotaay ni ñu koy defee ci seen émission bi di jamonoy tey ak li ci réew mi. ni ñu koy defee saa suñuy door nag léemaay la ñu ziar kilifa diine kilifa aada kilifa cosaan ñaanal leen sàkku ci ñoom ñaan bu ñu fa jógee ñu dugg ci bara fajukaay yi moo xam ci hôpitaux yi la poste de santé yi wala biir kër yi ñaanal ña nga xam ne dañ fa tëdd te sonal leen di ñaan borom bi yal na saafar seen jàngoro ba ñu fàtte lépp luy mitit noonu lañu duggee ci maison d'arrêt yi ñaanal ña fa nekk fa ñu nekk yàlla na nekk repos ca ñoom te bu ñu fa jógee lépp lu ñu dox rek yàlla na doon yokkute jëm ci ñoom ndax duñuy taay dox ne kër googee jombul kenn li ko waral mooy tuuma ak ndog-ndog bokk la fay dugal doomu aadama kon yàlla na borom bi sàmm leen ba ñu amaat seen liberté ñi nga xam ne ñoo jiitu kër dëgg yàlla na borom bi yóbbu leen cajeeri gën a kawe yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel te am tiis wala jafe-jafe yàlla na ko borom lépp ak fépp saafara ci nu mu gën a gaawee yàlla na ku nekk am jàmm yàlla na fépp am jàmm ndax duñuy taay dox ne lu du jàmm lu nekk jàmm ko gën jamaa waxaat leen dalaat leen jàmm seen émission bi di jamonoy tey ak li ci réew mi ni ñu koy amalee altine bu jot ma ciy ànd ak sama naataango maam Kumba Joon madame Fall ñu daal di koy bàyyi rek mu nuyoo soxna maam Kumba ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay Fatou Kiné madame Fall di nuyu mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xamante ne nii ñooy safoo di ñu bàyyi xel ci Darmanko TV rawatina nag ñi nga xamante ne nii ñoo taamu seen émission bi di jamonoy tey ak li ci réew mi. macha allah noonu lay demee saa su nekk ñu fàttali leen nag émission bi li ñu ci jubli mooy ñu waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci biir kër yi wala ci biir bërëbu liggéeyukaay yi ba ci société bi lépp la nga xam ne jafe-jafe la rek ñu fas yéene ko waxtaane ngir ñu am ci ay saafara loolee waral tey sax xam naa damay daal di bàyyi soxna maam Kumba ak invité am ndax tey dafa am invité de marque lañ ko mën a tudde nag muy suñu mag di suñu doyen mën nañ koo wax muy ki nga xam ne nii mooy Cheikh Tidiane Ngom ñu gën ko xam ci Cheikh le professeur tey xam naa ne ñu indi thème boo xamante ne ni thème bu am solo la te thème d'actualité la ni ñu ko mën a waxee soxna maam Kumba kon xam naa damay daal di jóg rek daal di bàyyi suñu doyen Cheikh le professeur dañu koy dalal léegi si kanam tuuti moom Cheikh le professeur ci suñu thème bi nga xamante ne ni moom la ñuy waxtaanee comme ni ñu koy annoncé woon léegi si plateau bi suñu gan egsi na dañu koy dalal rek ngir waxtaanee thème bi nga xamante ne ni moom lañ bëgg a waxtaanee ak moom muy politique ak violence ndax gis nañ jafe-jafe yi nga xamante ne ni ñu ngi koy dund te politique bi ak xeexoo yi nga xamante ne ni ñoo ci nekk moo ñu ko teg moom daal lañ fas yéene jël waxtaanee ko tey maa ngi koy dalal di ko nuyu Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay maam Kumba di nuyu seen téléspectateurs yi leen di topp si internet bi di leen topp seen télévision Darmanko TV. ginnaaw nag bi ñu la nuyoowee ba pare suñu thème nag la ñu fas yéene waxtaanee muy politique ak violence ndax ku ne gis na ne jamono ji dëkk bi yëngatu na metti na te lenn waralu ko lu dul politique ak violation yi nga xamante ne ni am na ci loolu naka nga ko gisee. loolu dañu koy kontaanee bu baax a baax di la jaajëfal vraiment si dalal bi nga ma dalal. di nuyu sama sœur de cœur sister Nikiza di nuyu seen réalisateur ak seen cadreur bi nga xam ne moom ngeen ànd ak seen techniciens yi ak ñu gérer digital bi yëpp. ñoo ngi leen di gérer ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. waaw li nga wax nag dafa am solo. te yaakaar naa ni dafa yàgg si réew mi. yàgg na sax ma la si àdduna. mais plus particulièrement en Afrique. ndax Afrique moom ku wax politique wax violence. te doo ko dégg si yenn pays européens yi. parce que suñuy roy démocratie. dañ koy roy si États-Unis d'Amérique. suñuy roy démocratie dañ koy roy sur la France. waaye on est désolé que lu am Afrique rawatina si réew mi. politique ak violence nag maam Kumba dafa am histoire si réew mi ndax soo xoolee 1960 1962 ki nga xam ne mooy Mamadou Dia amoon na jafe-jafe ak président bi fi nekkoon muy Léopold Sédar Senghor ba mu jël ko tëj ko te Mamadou Dia nekkoon na premier ministre Senghor nekkoon na di liggéey ak moom Mamadou Dia nekkoon na député à l'Assemblée nationale mais fu mu ko mujjee yóbbu Kédougou tëj ko pour yàqal ko politiquement fa la carrière politique am yàqoo ba ni muy génnee kaso sax bët yi dafa sëggoon soo jógee si Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor
da nga ñëw si président Abdou Diouf ak président Wade ñaata yoon la ko tëj kaso. dañuy dem ba élection ba bëgg a ñëw sax. ñu jàpp Ablaye Wade. wala élection su jeexee avant ñuy réclamer les résultats. Abdou Diouf tëj Ablaye Wade. suñ ko tëjee 6 mois 7 mois 8 mois 9 mois ba 1 an. génne ko Ablaye Wade exil nekk France. suñ jógee si ki nga xam ne mooy Ablaye Wade dañu ñëw si Ablaye Wade ak Idrissa Seck. déggam ngeen ko les chantiers de Thiès. te loolu lépp lu si am rek violence dina am. ndax ku ñu jàpp sa farandoo. ku ñu jàpp sa leader. foog nga génn si mbedd mi. ñu bref ko suñ jógee si ki nga xam ne mooy Ablaye Wade. jënoon na fi ki nga xam ne mooy Macky Sall. 7 milliards yaa ngi koy dégg 7 milliards de Taïwan yi. yaa ngi koy bàyyi xel. tey jii ki nga xam ne mooy président Macky Sall moom it yaa dégg nga ko marché bi ñu génn rek. dégg nga lu émeute yi xewoon ci réew mi te lépp violence moo ko indi tey jii fii ngay tourner émission bi Assemblée nationale ma ngay jax-jaxi kon yaakaar naa ne politique ak violence yàgg naa ànd ci réew mi waaye nag nekk na loo xam ne lu ñu ñaawlu la doxaluwut démocratie lu ñuy ñaawlu la te doxalut démocratie ndax boo xoolee ñu ci bari ñu ngi naan démocratie Sénégal dafa nërmeel mais bu ñu duggaatee ci biir xale yi nga xamante ne ni ñoom la ñuy jël di leen utiliser ci biir politique bi moo xam ñi nga xamante ne ni ñoo féete ci université ndax ñi ngi dégg bi ñu xëyee ba tey université seen xeexoo yi tàmbali nañ léegi yow loolu nan nga ko jàng ëllëgu est-ce que nekkul ëllëgu suñuy ndaw ñoo nekk en danger. waaw loolu xam nga tamit parents yi am nañ ci ay responsabilités. parce que ñi koy def muy président Macky Sall ak ay ministre de la République. ak ay député ñu yor bànqaas ci réew mi seen doom yaa ngi bitim réew di jàng. amul kenn ku ci jëlloo xeer doomam na ko demal xeex yi. du Moustapha Niasse mi nga xam ne mooy président Assemblée nationale. du le premier de l'exécutif national di le président Macky Sall. du kenn koo xam ne da ngay jël sa doom na ko maa ngi xeexi jéetul. Ousmane Sonko du ko def. ñoom opposants yi nga xam ne ñoo ngi xëccoo réew mi sax. kenn du si xeexloo seen doom. amul kenn koo xam ne violence am na si réew mi ñu ne kee doomu Ousmane Sonko la wala doomu Macky Sall la wala doomu Abdou Mbow la wala doomu Félix Antoine Diome le ministre de l'Intérieur. kon xale yi leen war a conscientiser xale yi ñoom ñoo war a am xel xam na ne kun si rey da ngay perte. kun si jàpp dañ lay tëj kaso. soo gisee loi bi nga xam ne tey jii code pénal ak code de procédure pénale moom lañ bëgg a voté loolu moom du wax si wax ay waxu terroriste. dafa am lu làqut si ginnaaw loi bi. muy violence yu ñuy def nit ñi ñuy yàqal. parce que yenn saa tamit soxna Maam Kumba nit dana ñëw jaay si tijji magasin ñu yàqal ko. te yoonam neew si politique kon loolu nekk na loo xam ne vraiment lu doy waar la en tout cas maa ngi woo xale yi parce que étudiants yi instant bi université ma ngay jax ñoom ñoo si perte ku si dee da ngay perte say waajur perte kun si jàpp say waajur ngay sonal kun si jàpp sax tey jii muy Ousmane Sonko ak ku mën a doon benn politicien da ngay toog def déclaration rek soo demee da ngay reer sa reer bu baax faale woo leen xale yi ñoom ñoo war a conscient xale yi ñoo war a am xel. est-ce que nekkul xale yi dañoo jàpp ne ñoom li nga xamante ne ni suñu démocratie bi ñu naan dafa nërmeelu li koy yëkkatiwaat est-ce que nekkul dañu ne pour ñu xeex bu jotaat suñu indépendance ndax des fois da ngay dégg ci xale yi ñu naan suñu indépendance bi ci wax rek la yem ak bés bu ñu koy màggal mais indépendance bi ba tey amuñu ko est-ce que nekkul loolu moo tax ñoom tamit ñu ne ñoom kat ndax xeex bi ci mbedd lañ koy defee mais pas toog ci suñu ginnaaw clavier di xeex est-ce que nekkul dañoo bëgg a jotaat seen indépendance totale moo tax ñuy def loolu. je suis vraiment désolé ñun ay jeunes lañ. xeex amul benn réew bu mu yëkkati. lépp mi ngi jeexee si tour d'une table. négociation yëpp laa wax si àdduna. guerre mondiale laa wax 98. 39 45 lépp si table la mujjee. table de négociation la mujjee. kon xam na ne fa lay mujjee. nañ njëkkee. nañ njëkkee waxtaan nañ njëkkee pencoo. amul benn dëkk buy xeex wala bu ñuy digal xeex mu avancé. est-ce que tamit waxtaan non waxtaan amu si. waxtaan amu si parce que soo xoolee Côte d'Ivoire. nu mu nërmeeloo. ay jamono fu mu mujj xam nañ ne lépp si table négociation lay mujj. te Côte d'Ivoire ku waxoon ne dana dem ba rawaat Sénégal. si wàllu koom-koom si wàllu économie nga weddi ko mais instant bi lu mu rawee kenn mënu ko kenn mënu ko Gambie gii rek a du raw si wàllu économie. parce que Sénégal nag seen problème mooy dañuy wax waaye duñ jëf. mais nag loi bi tey jii président Macky Sall su woowoon pencu ndaw réew mi woo bànqaas si réew mi yëpp muy conseil économique social
muy ACT muy képp koo xam ne institution la muy ensemble ñu toog woo opposition woo les hommes religieux les sociétés civiles les personnes coutumières ñu toog dans une petite table daan na leen kat lii ak lii leen bëgg a def lii mooy njariñam nangam san kon yaakaar naa coow li du am waaye doonoo jékki-jékki rek jël moo tax ma ne la est-ce que waxtaane wuñu ko waxtaan bi te ndax souvent damay dégg ñu naan njiitu réew mi neexul xelal njiitu réew mi neexul waxal ndax des fois am na ci yenn yoo xamante ne nii mi ngi am Sénégal amaana bu fekkoon toogee nañ waxtaane ko mbir mi du egsi fii. waaw xam nga lu andi loolu lépp mooy pouvoir bi ñu ko jox dafa ëpp. ba nu voté loi de parrainage bi. nit ñi voté ko rek. daanaka le Sénégal dugg si guuta. loolu il faut nit ñi xam ko. parce que ñoo ko jox lépp. rawatina état de droit et état de catastrophe. bi ñëwoon si jamono pandémie bi. ñi ensemble yëkkatiwaat lépp jox ko. président Macky Sall li mu yor si ay pouvoir dafa bari. pouvoir yooyu nag da nga ko voté da nga ko jox. sañ-sañam la ak àqam ak yelleefam ñoo ko jox. léegi nag mooy buur mooy bu mi te ku la abal bët fu mu la xool loolu rek ngay xool instant bi exécutif bi moo ëpp doole législatif bi exécutif bi moo tënk judiciaire bi tey jii lépp lu am président Macky Sall palais lay jóge ñee daal daanaka ay député mécanique leen dañ leen di def loo ñuy def wax leen ñuy wax te réew mi nag moo leen fal nun falee président de la République noonu la leen fale nun falee li nga xam ne mooy les conseils municipaux noonu lañ leen fale waaye nag loolu du si Macky Sall rek jamonoy Senghor noonu la meloon jamonoy Abdou Diouf noonu la meloon jamonoy Abdoulaye Wade noonu la meloon Sénégal noonu lay doxee te ku fi toog it ëllëg noonu lay doxee rek. est-ce que nekkul tamit loolu moo tax ñu naan africain dafa bëgg nguur ndax da ngay xool avant ñu lay fal yow lu ne di nga ko wax lu ne di nga ko diggee ba ci président Macky Sall mii bokkoon na si ñi doon wax naan ci constitution bi ñu tegaat kenn du mën a def ñaari mandat yu tegaloo te ñu ci bari nee nañ tournée yi muy amal ba ci tournée économique bi muy amal fan yi yëpp day kàmbal boppam pour troisième mandat. waaw moo tax chaque jour ñu yóbbu leen vaar waaye ñoom na ñu baal ma politiciens yi na ma yàlla jégal ñu si am jom bariwul rusuñu dara li ñuy wax la crise des valeurs jom ngor kersa amatul dafa amatul ci réew mi politicien moom jorut dóor sa doom gi nga Sonko mii ñuy wax nit ñi bëgg nañ ko de révélation la bu bees nit ñaan naan Sonko mais gi nga Sonko su fi toogoon mburu faf ka fariñ ñoom ñëpp a yem ñoom ñëpp a yem laa la wax Jean la ak Paul pourtant ndaw ñi jox nañ ko bopp de. ma ne Macky Sall noonu lañ ko joxoon bopp ndax yaru la fi wone woon dëgg la ak leem-leemal ban ko wooye Assemblée nationale Sénégal yëpp a jóg gunge ko parce que Sénégalais dañu gaaw yërëm doomu aadama ku si xas a toog jekk rek jekkal sa njaboot mel beneen façon dama ne Macky Sall Sonko président Ablaye Wade xam nga ban defee ticket présidentiel bi en 2011 Ablaye Wade dafa déglu peuple dafa déglu réew mi dafa déglu kilifa diine yi ba tax mu retiré waat li nga xam ne moom mooy ticket bi mais Macky Sall loolu fekk ko si te pourtant il est né après l'indépendance war na mën a déglu kilifa diine yi déglu la jeunesse parce que Macky Sall pur sang l'administration la fii la jànge fii la amee diplôme lépp fii la ko defee Sénégal kon li ko Sénégal defal war na ko delloo li nga xam ne mooy Sénégal. moo tax ba tey damay dellusiwaat ci question bi ma la posé woon est-ce que nekkul doxinam ni muy doxee nekkul moo tax ndaw yi di jug ndax gis nañ ne coow li fi amoon le 8 mars bi passé nii Macky Sall dégluwul ndaw yi ñuy demaat di bii am nii ñu naan dinañ ko voté ak duñ ko voté ñi naan baax na ñi naan baaxul ñoom ñëpp ñu joxe rendez-vous ci mbedd mi taxut ba tey ñu dégg Macky Sall yéey ci yàbbi est-ce que tamit ndaw ñi juguñu bëgg a fajal seen bopp mu nekk maire boo xamante ne nii fekk yëkkatiwul ndaali mais dafa dolli ndaali. waaw loolu lay dugal réew mi si guuta xam nga yéen ba tey daf mel ne sénégalais yi dañu comprendre politique Macky Sall dañ ko comprendre mais ñun nga xam ne ni analyse si wàllu politique Macky Sall fu nu waxee dara xam nga temps yéen a ngi dégg problème mu nervi yi nekkoon Matam Podor mais dafa xëy rek ne dañuy voté loi da nga déggati ñuy waxi nervi yi te pourtant yëpp télé yi moom leen ndargaajo nervi yi instant bi vote de loi bi la ñuy wax
Macky Sall lépp lu na di indi problème di indi coow dana indi leneen loo xam ne dañ leen fàttali lële te 3e mandat bi dane du ma ne oui du ma ne non dana ne oui man maa leen wax maa la ko fii bi la ma ne Macky Sall kenn mënu koo tee gi nga loi bi su kee ak jeune kii policiers yi mu war a recruter gendarme yi mu war a recruter ñu naan tuddee leen ay police volontaire ay gendarmerie volontaire kenn mënta fexe ba Macky Sall du poser 3e candidat dana jàll conseil économique et social conseil constitutionnel dana fa jàll waaye ndax réew mi danañ ko bàyyi loolu mooy dugal li nga xam ne mooy réew mi si guuta ndax gis nga 23 mars bi nga xamante ne ni barki dem moo Njaay ñu ngi ko doon féete lu mel noonu moo taxoon ma ne est-ce que tey population bi pare nañ pour accepter candidature bu président Macky Sall mu am 3e mandat. mois de mars kan moo ko moom du weeru jigéen ñi 8 mars pour kan la du journée mondiale de la femme mais tey jii yéen honoré wu ñu leen ndax mois de mars yaakaar naa ne Macky Sall am na yaay Sonko am na yaay ku si nekk am nga jabar am nga doomu jigéen mois de mars moo na leen see def leneen honorer les femmes waaye pas émettre rey si 14 personnes fukki nit ak ñeent est-ce que pouvoir bi nañ koy jiin est-ce que opposition nañ koy jiin est-ce que société civile nañ koy jiin en tout cas doomu réew mi ñoo ñàkk te ñu dee doo si dégg képp kenn ko am 40 ans wala 50 ans 20 ans rek jëm nga ay xale rek ay dee kon parents yi aussi war nañ conscientiser seen i doom yi waxtaan ak seen doom yi képp koo xam ne sa doom génn na war di dem si ay manifestation nga leeral ko ne ko carrément lii ku fi dee da ngay perte en tout cas toute façon violence et toutes ses formes ñun d'accord ñu si ànduñu si waaye nguur jaaykatu caaf bi jaaykatu jën bi jaaykatu soble bi danoo dajale seen i juuti dajale seen i dërëm ak seen i déem dénk la na la géral ma mais Afrique ñoom dañuy buur di bommi ba pare danoo bëgg nguur danoo foqale bëgg pouvoir déplorer rek mooy lii xew ensemble ensemble penc mi penc ndaw réew mi ni nga ko tuddee sunu ndaw réew mi yow si nga bokk man si laa bokk sama yaay si la bokk caméraman bi si la bokk réalisateur si la bokk keneen ak keneen si la bokk waaye dañuy am gàcca askan wi voté leen teg leen fa pour ñu représenter leen ñu tuddee leen les représentants du peuple ñu toog fa di saagante di mbéjante ba pare ki fa nekk nga xam ne am na 83 ans muy Moustapha Niasse li mu fa nekke chers compatriotes mes chers confrères nangam sangam baal leen nu nangam parce que mënul leen dara moom ñoom ñëpp mën na leen maam te mënu ci ñoom dara ñoom xanaa au moins ñu jox cër ki nga xam ne mooy Moustapha Niasse nga xam ne fekke ne Senghor liggéey ak moom fekke Abdou Diouf liggéey ak moom fekkee Abdoulaye Wade liggéey ak moom fekkee Macky Sall liggéey ak moom kooku waroon nañ ko mën a jox cër waaye ay député yoo xam ne dañuy saagante ndey di mbéjante di cimenté ay dàll di yuuxoo sa collègue di wax nga ko yuuxoo ñu ne yow yaa représenté réew bi député man su ma soobee ensemble dañ koy dissoudre dañ koy tas parce que amul njariñ ba pare di lekk suñu gasoil di jox leen suñuy oto jox leen salaire utal leen hôtel des députés mettre leen dans les meilleures conditions te amul nañu askan wi njariñ vraiment on est désolé sur l'Assemblée nationale de notre cher pays le Sénégal mérite askan wi mérité wuñu lii di la jaajëfal bu baax vraiment di kontaan si Darmanko TV di kontaan seen émission bi nga xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel ñëpp a ngi koy seetaan muy émission bu spéciale émission bu am solo émission boo xam ne maa ngi invité àdduna bi yëpp rawatina diaspora bi ñuy topp Darmanko TV ndax émission bu am solo la te ñu koy présenté muy soxna Maam Kumba ak soxna Nikisa macha allah ay présentatrices yi nga xam ne ni nit ñi bàyyi nañ leen xel ci région de Diourbel kon ñoo ngi lay jaajëfal di kontaan bu baax a baax. yow tamit jaajëfal nañ la Cheikh ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ la ak disponibilité bi di la jox dig daje rek beneen yoon ci suñu plateau mbokki téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi nag fii la ñuy yemale émission bi di leen jox dig daje rek nag ba beneen yoon waaye laataa loolu dinañ gërëm ñi nga xamante ne ni ñoom lañ ci àndaloon suñu réalisateur bi nga xamante ne nii ak suñu caméraman bi Baara Fatou Kiné Samb ak ñëpp ñi nga xamante ne nii toogoon nañ doon ñu jàppale si émission bi cant ngërëm ñeel na leen dig daje rek lañ leen di jox ci beneen numéro jamonoy tey ak li ci réew